jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte kontaan te bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb tey nag maa ngi biir Géejawaay ku ne yëg nag combat bu mag bi nga xamante ni moo amoon fan yi passé wala le premier bi waa jàmbaar tëggoon ko mu taxoon ci diggante Bombardier bu Mbour ak Franc waaye xale bii ma jël si tey yaakaar naa ni muy Fadam kenn dootu leen ko présenté combat bi nga xamante ni taxoon na amateur yi bëri ñëwoon doon bàyyi xel journée bi moom moo ko bëree ko ki nga xamante ni mooy Jaasi Pël daan ko ci combat bu metti combat bu neex combat boo xamante ni nii tey ñu bëri dañ ne woon adversaire bi du ci génn suñu borom defal ko ci ndam ba tax na tey ñu daal di koy seet si Fadam 2 wala Fadam 3 wala Fadam maa ngi lay nuyu di la ziar ñëw fekk la sa koñ. maa lay ziar bu baax. yëkkatil micro bi waaw. aja waxal bu baax bu ko yërëm. nuyu di la ziar bu baax non du Fadam tuur Fadam Mor Fadam laa tuddee sama bopp. Mor Fadam. waaw père Mor Fadam. waaw. ok. ok pour gars yi faral di jaxase des fois. waaw ñu yaakaar Fadam bi ne si lamb ji lañ wax non non. waaw Mor Fadam numéro 2. waaw Fadam suñu papa jooju ñu ngi koy ñaanal fi mu nekk gënal ko fi mu jógee. voilà nuyu naa la. waaw maa ngi lay fay. di nuyu sama booy yëpp. ñoom ñëpp. di nuyu Ndeye Seck mii nii. di nuyu Géejawaay gi yëpp di nuyu sama waa équipe di nuyu sama waa fans club yëpp surtout waa Géejawaay nag. moom seen fay. tey ma ñëw fekk la nga toog ak sa gars yi ngeen di saafonte mu mel ni mbër mu jóge ci victoire neex na. ah mais mbër mu jógee ci victoire neex na kay parce que ñun moom li ñu xam moom gagné rek dañ xam. tamit luñ mën a am tamit ñii la ñu am. su neexee ñoom la ñuy àndal su naqaree ñoom la ñuy àndal ñun ñii ñoo ñuy jàppale. waaw booy ñoo ñuy jàppale quoi. lan nga gis sa turandoo ba taxoon nga tuddee ko sa bopp muy Mor Fadam numéro 2 mu nekkoon koo xam ne champion la def lu nekk ci làmb ba tax ñu bëri géejawaay buñ bëggee làmb daf cee bay waaram mu nekk koo xam ne référence la monument la lan moo tax nga tuddee ko sa bopp. waaw nekkam jàmbaar nekk champion man dañ ma koo tuddee sax mais man moo ma formé quoi. Fadam tout bi wax ci làmb ñu ñaar ñoo bokk fuñ formé ko. waaw mais nag maa gën a nekk champion nag. sa waay la. mais combat bi naka nga ko préparé nga jëloon mbër moo xamante ni ñëpp nee nañ moo la mën. waaj rek ànd ak samay mbokk nëbbatu nag mun naa ne biir Géejawaay gi sax pour ñu gis ma si problème la quoi ñu entraîné rek. waaw. daan nga dégg rumeur yi moo la mën. waaw dégg naa ko de fu nekk kay adversaire bi nga jël parce que dóor na ay nit ñu daan na ñi ci bëre waaw. léegi nga ko doon dégg. loolu lan la yokk bi arbitre sifflé. waaw jàmbaar rek parce que nag dama li ma gëm mooy man maa ko mën moom ak lu mënoon a xew. mënoon naa ko jël bu yàgg. biñ ma ko njëkkee indil moom dama ne man bu ma bëree ak moom quoi. après si laa ko gisaat xam nga kan la mujjee bëreel mu bëree daan. ñëwaat proposé ma ko man leen garaawul ba ma jël ko daan dem sama yoon. waaw parce que ci Lac de Guiers Siteu bëri na ci. am ci ndam. waaw tey mu ñëwaat jël la. tey nga daan ko fan la mën a yóbbu ci làmb ndax jaas yi bëri na ak ndaanaan yu bari ku mel ni Talfa ak ñeneen mu naqaree wutal adversaire nga jël ko daan ko fan la war a yóbbu ci làmb. waaw fi ma war a yóbbu kay bari na si làmb parce que man fii may bëre nii waratuma fee bëre moom Talfa gis nga Talfa lu mu fa daj. ak ni ma ko def man xam nga kon du benn. làmb nag daa am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey boo amul papa si làmb wala amoo fa bàjjen wala lii sa yoon si làmb day xaw a yéex. mais man fii may bëre du fii. mais est-ce que ki doon bëreeg Talfa vrai moom nga bëreel yow est-ce que Jaasi Pël boobu. Jaasi Pël bu gën a ës. bu naqaree daan bu nekk mbër moom laa daan. laa ilaaha illallah. mais ñu bëri jàppoon ni li nga mën a am ci moom mooy xeex nga xeex ak moom mu jeexee si bëre lan moo tax nangoo ko bàyyi mu jàpp sa ngeen mu bëre. da ngaa daw contact bi Fadam. pourtant daw ma contact bi. boo gisee mais dañ koy waxtaanee rek. nangoo mu laal la fenn. man li ma gënoon a arrangé sax mu gën maa jàpp. pour ma mën a def li ma bëgg a def. parce que boo xoolee biñ njëkkee jàppante boo ko jàpp day daw génn. man maa bëgg naa mu gën maa jege pour gën a jàpp moom bu gënee jàpp man dinaa ko mën a jàpp mais moom fekk jàpp ma man du ma ko jàpp. lu tax. parce que day rasu. laam ji lu nekk mënoon na fa am. mais ñoo ngeen ba ci saaku yi moom mu génn. daa génn mais foofu ñu bari nañ yaa ko buux. déedéet buuxuma ko daa jàpp baaxul. mu génn mais bu ko newoon tamit foofu lay njëkk a daanoo. ñaari mbëri du benn de. moom jox nañ ko lépp jox nañ ko xeex jox nañ ko bëri mais man xam naa lépp maa ko daal. dafa mel ni nga bëre foofu différence de course
adversaire bi da nga ko xamoon bu yàgg wala taxuloon nga métti parce que man ni ma gisee nga bëree noo am na lu laxasu ci biir combat bi côté techniquement da nga def combat différence bu doy waar defoo ci benn erreur dafa mel da ngaa xamoon adversaire bi. non xawma ko sax parce que man awma temps di seetaan mbër bu may bëree wala dara noonu. ak li nga bëree ak moom yëpp xamoo ko boobu sax. Fadam nag defal ndànk rek. xam nga daa am lu dal mbëru lamb yi kii naan tànk bi arrangé na kii man loo teg rek mën naa bëre ak yow. 2 temps ngay bëree. c'est peut-être pied gauche pied droite ndeyjoor wala càmmoñ. waaw willi ay Fadam waay ñëwal. la ilaha illallah léegi kon yow daal mbër mun la mënti jox pied bu mu mënti teg doo ci am loo ci jàkk. yëpp arrangé na ma pour bëre. pied yëpp. nga daan ko. nga daan ko waaw. ñëpp ne mbër génnaat na géejawaay donte yàgg ngaa daan ay mbër ay champion mën leen defam ruq boo nekkoon xaw fa làqatu tey il est temps nga génn ndax da ngaa daan dongale rek gars yi ne mbër maa ngi fan ku génn nga tey parce que ak sa surface adversaire ku fa yëraan da ngay dellu ginnaaw yow nga ñëw offensé ko jéggi ko romb dem fan la wala war a yóbbu ci làmb. fi ma war a yóbbu ci làmb bari na man boo xoolee waxoon naa ko de si biir signature bi ne ko fi ñu la jaarale du yoon dama laa yërëm parce que xam naa da ngay ñëw daanu man nag làmb instant yi moom mun naa bëree ku nekk mun naa ne. parce que ku def 11 combats def 10 victoires. war naa mën a bëree ku nekk ak mbër yi mu daan. benn defet nga am. waaw kan moo la daan. booy mankaañ moo ma daan. booy mankaañ bu Kër Massar. ok waaw moom tamit champion la. waaw bokkuñ ci mbër yoo xam dañuy nëbbu defet yi déedéet. kooku moo ma daan. waaw defet yee bëriwul. defet ñoo bëriwul mais léegi ñan nga war a bëreel tuddal adversaire yi Fadam xanaa xamoo mbër bu xamee adversaire Talfa mii nii maa moom làmb la. non nañ non defal ndànk defal ndànk. ndànk nag sa gars yi toog nañ. nday toog géejawaay toog ngay tudd Talfa Talfa waa géejawaay xam nañ ko bu baax a baax a baax. bi mu njëkkee dugg géejawaay bu yamoon si man du duggaat géejawaay. ak bi mu fa duggee daan baytin ñu ne déeta waaye mu dugg moog Youssou Ndour gars yi ne nañ bëri na sax mais dafa am xam nga nu mu demee ci loxo bi sax moo tax mu demee noonu yow nga ñëw da nga ne da ngay ñëw loxo bi demeewul nee na Youssou da koo daan Youssou war na koo mën a daan Youssou Ndour champion la laa ilaha illallah mais Talfa moom xam na ni combat bi xam na fan la fii la waroon a bëree man la waroon a yow ak moom waaw laa ilaha illallah Fadam numéro 2 Talfa mais est-ce que tey Talfa ñu ne gaynde mer la fanaan mu am lu ko metti ci waa géejawaay boo ko jëlee tamit est-ce que nekkul risque ci yow. man dara du risque man ci lamb. yow gis nga man kan laa mënul bëree si lamb. mën ngaa bëri ak ñëpp de. waaye aliru Talfa xadaram. Talfa amul aliru gem bi. yàgg na. mais parce que ay xarit ay soppeem nee nañ dafa am defet géejawaay. il faut mu ñëwaat géejawaay am fi ndam door a dem feneen. ah bu jëlaatee fii jëlaat beneen defar rek bu ñëwaatee tànkam mooy dam. tànkam loxo moom problème bi bu ñëwaatee tànkam mooy dam. laa ilaha illallah bu ñëwaatee tànkam mooy dam. tànkam mooy dam. ah waa baax na mais tey waa jàmbaar ñu ngi waaj yeneen i journée te Talfa war na ci mën a bëree. lan nga leen di wax pour sa diggante ak Talfa parce que ñoom tamit sa combat ak Talfa vraiment bu dee dëgg lañ wax jaadu na parce que jaasi pël boole na leen. buñ ko mënee dugal Siteu Modou Lo baax na. Siteu Modou Lo. waaw spécial bëgg nañ ko. spécial yooyu ak Talfa. yoon na waaw. Mor Fadam. waaw. Mor lan lañ la dee. dégg ma dara man damaa bokk si làmb. gëm sa bopp. nekk champion nag. war a téye kii biir géewaay fii ah wax baaxul de mais am naa fi cër bu mag de. yëkkatil micro bi. bu mag a mag fii. waaw. la ilaha illallah. bokk naa ci espoir yi fi gën a wóor. fii. Fadam yaa ngi wax de. damay wax di jëf. ah mais en tout cas combat la boo xam ne ñu ngi ci woo promoteur yëpp. Fadam numéro 2 bu Géejawaay ak Talfa bu Parcelles. écurie Mor Fadam muy jàmbaar di champion di xale. loolu yaakaar naa promoteur yi ñu ngi koy dégg. mais bu dul moom kan la parce que bëri nga adversaire. na gars yi wax man de armée bëgg naa ko su ma ko mënee am. armée bu benn baraak. waaw armée est-ce que amul combat moo ko ndigal. ah dafa am combat. waaw mais ba tey ñaari avance dafa xew. ambulance bu Thiès dafa am combat. ambulance tamit amul kees mais ambulance tamit est-ce que jëlul picc mi dem yoonam. am na mais est-ce que duma la indil. ban adversaire yow. borom taas mba taas. rabax ki sarak tak tak ki ta arburi. biram penda njéeme cuqali njaajaan séeréer jaataan njaay. boo ko ñemee doo ma jox Jacob. non mais alburi yaag alburi neex na. non neex na. Jacob moo ko dàq mais jox ma non Fadam waxal bu baax nga tax ñu ngi lay dégg bu baax Jacob Baldé bu ma gënal. yow alburi dugg sa écurie daan njambaan.
man sax bi ma commencé bëre léegi damaa amagut adversaire Pikine. amoo ko adversaire Pikine. Pikine waaw. ah yow fi mu ne daal xeeb nga Alboury yaa ngi jëm ci Jacob. waaw Jacob su ma sañoon mbër bu daan laay bëre. waaw yow. waaw pourtant yaa ak Alboury combat bu neex la yow tamit Fadam de. combat bu neex la mais tamit Jacob moo ma gënal. moo la gënal. waaw. waa kër Ama Baldé man seenu bëri daf maa xaw a kii de. dañoo yeb waa Guédiawaye de. kii bi laa koy tas Ama Baldé sa su ma duggoon nii. xëy la ngemb fulaadu bi mu ñëw. Zil Baldé indi ko ñoom Pape Sarr jaar nii est-ce que riir moomu tamit attan nga ko bu ñu waxantee dëgg. lamb liggéey la rek yooyu yëpp loolu lépp bëreewul. bëre doole fit jom moo koy def yooyu ngay boole ko. mais tamit dañ def ndànk xam nga Jacob mbër la moo xam dafay xeex dafay bëri na qualité yi nekk ci moom yoo xamante ni tey balaa nga cee dugg di nga wax lu set ndax dafa dugg yamul sax dugg gi daan na Papa Boy Djiné suma jumul xeex ak moom day xeex day dóor day def lépp est-ce que tamit nga jël avance am ak yoon bi nga nekk nii est-ce que doo xool beneen yoon pour nga mën a jaar ba ëllëg ba beneen yoon ngeen mën a daje. moo ma gënal de moom. waaw daan tamit ma ca ah mooy jeexal na Guédiawaye de. waaw dëgg la bëri naa ñoom xañ na yàlla may ko ndam ci ñoom mais man daal li ma wéer moom bu fi duggee ma freiné ko moom. waaw. laa ilaaha illallaah. même Kaaw Gourdin bu duggoon fii nii Guédiawaye wax naa ko waxaat ko dama koy freiné. même Kaaw Gourdin. waaw. laa ilaaha illallaah ah en tout cas combat yi nga fi tudd yëpp jaadu na xale nga yaa ngi ci yoon bi làmb mi ngi lay bàyyi xel mais na nga fexe ba yi ñu fi tudd nii bu promoteur ñëwee seet si la bu fi laaj sa gars yi kenn staff beeg ndax baax na wala baaxul parce que yaa leen cité te promoteurs yi dañ ñuy seetaan souvent lu ñu combinaison bi ñu waxtaanee defar ci ay affiches partagé ko dañuy ñëw waxtaan ceeg yow tey est-ce que bu duñ la seet si tamit nga laaj loo warul fayeeku wala nga ne non dama doon wax ak Jacob pour gars yi bàyyi xel ne war naa mën a bëre ak moom pour ñu mën a xam ne maag moom làmb la. non man defuma pour loolu parce que man tamit su ma demee bay laaj mbër di tàggu kenn non du ma def loolu. làmb li am léegi la am rek nda seeg mu ngi koy wax léegi man ñaata adversaire yaa bëreel yoo xamante ni biir làmb laa leen di gisee bi may ñëw di bëreeg ñoom. si biir làmb mais léegi mbër da ngay naan mbër bi day toog nga toog ñuy xool kan la. Jacob Baldé avance bu ñëwoon fii léegi. ma wax gars yi ñu commencé cee noos. jàkkaarloog moom léegi waxal ak Jacob yow mi ngi lay dégg. Jacob promoteur bu paree pour tëgg loolu noonu. man pare naa pour jël ko. laa ilaaha illallaah léegi yow lan ngay wax Jacob fi mu ne boo ko doon yóbbante dara rek. su ma jëlul dafa ragal man làmb si kaw ba si suuf ku ma jëlu si biir làmb da ngaa ragal. mbër yu mag yi fayee ko ay millions si biir sax si kaw. bari na ñoo xam maa leen mën fuuf. laa ilaaha illallaah en tout cas Jacob mi ngi lay dégg léegi ñu des tuuti balaa ñuy jeexal émission bi ci Kaaw Gourdin nga xam ne mooy borom Gourdin bi day xeex dafay bëri der day bëri ba bis bi delis di wàcc si mbappa di compétir lan nga ko yabee. mun naa bëre fii ba suba. xale nga. waaw fii ba suba laa la wax de jàppante pour contact. non mun naa bëre ba suba. laa ilaaha illallaah Fadam léegi looy wax Kaaw Gourdin. Kaaw Gourdin bi ñu war a bëre dafa yàgg mais man nag benn affaire mooy yàq am na ci ménageur yoo xamante ni. ménageur yoo xam du ma tudd seen tur mais samay lamb yëpp ñoo koy yàq. boo nee Fadam ak mbër bi mun du ma ko jox sama booy bi parce que da koy daan. seen ménageur yi ñooy yàq lamb yi mais ñoom ñi war a bëre yàgg na man ak ñoom. dëgg la en tout cas am na solo li nga wax yëpp lamb mi ngi lay déglu. di la féliciter si ndam li nga jógee xale nga yaa ngi ci yoon lépp solo ci làmb mooy ngay ànd ak say nitu démb te gis nañ ko ci yow Ndeye Seck wax nañu lu bëree bëri ci yow te loolu mooy tax mbër dégg daal yi joxe sa bopp bañ a yëkkati te loolu gis nañ ko ci yow dañ lay bàyyi nga tàggatoo parce que war nañu waxtaan ci leneen ak leneen mais li ci ëpp solo mooy promoteurs yi dinañ la démarcher ci kàttanu yàlla jox la combat parce que mbër nga da ngay bëre da ngay tuus da ngay ambiance te écurie bi nga nekk tamit làmb daf koy bàyyi xel du ci nuy waale suma frère Cheikh Super Jamono ah su ma jumul yéen a bokk écurie waaw moom sama waay la nee naa ko dama nga liggéey am nga combat nag ndax booy bee ba gis ne léegi dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek lancer tamit message boo xamante ci promoteurs yi ñu xam ne ubbil nga bunt ñëpp nga wax kuy sa ménagère pour ku bëgg sa combat tamit sans mu dégg la sax dafa yomb. man Djily Wade mooy sama ménagère. Père Djily Wade. Père Djily waaw. borom marché bees. waaw moom mooy sama ménagère. te moom yaakaar naa ne moom pour combat Fadam moom promoteur bu ko bëgg boo ñëwee si moom dina day taxaw. te Fadam moom méttiwul quoi man séntooguma ay xaalis yooyu ci làmb parce que man champion laa bëgg a doon. gars yi affaire bi ñu téye noonu moom laa soxla.
roi bi am nga ci droit de. foofu laa teg sa mbër si làmb quoi. waxaguma ay xaalis. léegi ñu bàyyi la nga tàggatoo ñu jàpp ci combat bi ñoom Ndeye Seck ak sa gars yi ak ñeneen ñi nga xam ñoo doon jàpp ci bolok beeg xam nga ñu bàyyi la nga sant leen ñoom ñëpp rek. waaw man ñii rek maa ngi sant sama booy yi rek parce que xam naa làmb yi dañ ci daj bari na lool sama fans club bi Ndeye Seck mi ngi koy sant bu baax parce que moom gis nañ taxawaayam quoi. Ndeye Seck fàtt na ñoo ko Fadam numéro 2. di santaat sama waa équipe bu baax. suñu grand livre mu ngi koy bëggee bu baax a baax moom da siy jàpp waaw di sant sama benn grand Fabis voilà extension Touré di sant waa extension Touré yëpp waa Gounass maa ngi koy sant bu baax jàpp na bu baax si lamb yi ma jamo ay ñoom Moutaga bari wa maa ngi sant gars yi si jàpp yëpp ama seen fay di sant sama waa famille bu baax sant sama grand bii Xaadim mbër bu ndaw boo xamante ni moom fu muy jëm kàttan moo koy yóbbu xam nga loolu yombul. déedéet. waaw. maa koy sant bu baax sant sama grand bi Xalifa Modi di bëggee jaayam di wax nag Guédiawaye am na lu ma fi métti trop. ci autorités yi nekk biir Guédiawaye. mu ñëw champion boo xamante ni mbër bu toll nii man saa yi may bëre amuma benn billet bu ñu may jënd. loolu autorités yi nekk Guédiawaye yëpp. loolu lu ma fayeeku ci làmb rek ay billet laa ko jënd. déjà. man ban problème laa am ak ñoom au moins ñoom benn problème. doo bëgg Guédiawaye nga. waaw dañuy bëre di daan te duñ ñu jàppale. Koungheul boo ci dem biir këram sax amaana mën na lay nëbër mais bu làmb passé moom bu ko neexee nekk ak yow comme nii mais boo xasee jël avance pour bëre si mu leer ko ne war na laa jàppale déedéet day bañ te ñun dañuy méttilu yeneen mbër da ngay dégg ñu leen di sant te ñun jàppale wuñ ñun Guédiawaye lañu am moom la ñuy tiitaroo. ndeysaan. waaw maa ngi sant sama waa dëkk bu baax xombal laa dëkk. xombal. waaw di sant maire bi mu ngay booy maa ngi koy déggee bu baax a baax a baax. waaw foofu nga yóbbu woon turu jaasi pël yi. jaasi yóbbu ma ko fenn jaasi li ëpp ci li ko daan entraînement la. ndeysaan. moo ëpp ci li ko daan mais du mystique man damay entraîné pare soo wuti mystique. waaw entraînement laa jiital ci li may def. jaasi bi ñëw keroog kat dama kaa xam yow. ngay sant yow mi bu baax a baax. ñoo far ndeysaan ñoo far mi ngi noonu. sant Guédiawaye gi yëpp. ak waa Alkaïda maa leen di bëggee mafia bi. ñëpp waaw. jërëjëf kon am na solo fàtte woo dara. ayca kon mi ngi noonu mbokki Jàmmaarloo TV Mor Fadam numéro 2 la di turandoo sunu papa Mor Fadam sama tëggkat bi maa ngi koy nuyu bu baax. Tambour Major Tambour Major Tambour Major ndaanaan la ayca ndax nee naa la du mën a ñàkk ndax fi nga juddoo làmb yàgg na fay soqeekoo say mag tàkkusaan bu nekk am nañ ko fi tey boo ñëwee virus làmb dugg la ba tey ngay def ay performance yu am solo du mën a ñàkk waa Guédiawaye autorités yi fi nekk jàppale leen seen doom yi jàppale leen Fadam numéro 2 mi Mor Fadam numéro 2 ndax mbër la avenir u làmb la ndax fi ñuy soxlaa jàppale mooy fi mu toll la gars yi war a ñëw jàpp ci ndax drapeau Guédiawaye lay défendre ndax nit ku nekk amul lu dul goxam te làmb folo rek waaye ku ci daanu rus liy gën a yokk mbor courage ak jàmbaar mooy wóor na leen ni tey sa xel dal na ci côté mobilisation ci côté ñaan ci côté sarax léeg-léeg gis mbër moo xam day ñëw ba arène nationale benn mbuusu ndox moo ko desee sarax pour mu lijjanti ay bagage am problème la am pour wut ko man mii des fois dama koy gis ba taay kon ñu ngi leen di jaajëfal sama gars yi waa Guédiawaye di la jaajëfal champion nga nag mbër nga làmba nga lay bàyyi xel mais na nga fexe ba bu la promoteur yi woowee bul wut lu nooy jërë ngeen jëf lay sa bëri sëñ Mbàkke maanaam ma fi yaa bàyyi nii amul arrêt c'est madame rek laa ilaha illallah day daw rek amul arrêt mais Talfa ko mën nag da bàyyi Talfa Talfa ko mën de bàyyi li nga wax xanaa déggoo bàq Talfa bi xanaa déggoo ko mooy ban xanaa déggoo bàq Youssou Ndour borom jaal bi déggoo bàq Youssou Ndour gem bi jeex na laa ilaha illallah waaw nga ne ko gem bi jeex na waaw li ba jàmm la aja sama gars yi merci beaucoup